yéefari dañoo bari li ko waraloon nag xam ngeen ni am na ci at boo xam ni conférence bépp xare Badar la woon moo tax dañ ci jukki rek mooy li ko waraloon mooy jullit yi dañoo nekk Makka yéefar yi di leen sonal di nangu seen alal suñu borom jox digal yonent bi ñu gàddaay dem Madinatu Munawwara bi ñu demee Madina jullit yi tàmbale am doole foofu ndax giiru Awsu ak Xasraj bi ñu jaayante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom moo tax yonent bi ñëw Madina am saaba yu jiitu yonent bi ànd ak Abubakar ñëw biñ ñëwee nag ñun amoon ñi jotoon gàddaay ak ñi nga xam ñoom fekk yonent bi xam ñaari giir dafa nekk te ñaari giir yooyu xam na am na jamono joo xam ne kii nu woon jubóowuñu woon am na sax xare bu métti bu amoon seen diggante ba ñu bari faatu ci ginnaaw moo tax bi ñu demee sax ba nekk jullit ba yonent bi saa sam jubale leen ñu nekk benn da leen tuddee Lansaar rek nga xam ni dootul waxati Aws ak Xasraj moo tax am na benn bi sax boo xam ne mos nañoo am na benn yéefar bu bon bu naafeq ñëw romb leen ci pénc mi ñaari giir yi toog di waxtaan nekk benn loolu metti xol bi mu dox ba mu yàgg rek mu daal di woo benn gone bi mu woowee xale bi mu ñëw mu ni ko boo demee nel ñële xanaa doona fàtte yow bu 11 xare bu metti la woon ba moom seen diggante mais xale bi ñëw nee na kële nee na da ngeen a fàtte yow bu 11 xanaa nee na bi mu waxee lool rek kenn waxatu ci ñoom ba mu yàgg ñenn ñi ni bu amaatoon na ñu def leen ni leen defoon de ñun leen da ngeen di wax rek seeni xol tàmbale ji ñu daw kenn ko ne daw dem kër wuti jaas bi ñu wutee jaas yi ngir war a xeexaat ndax benn baat boobu rek ca la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw taxaw seen diggante di leen waar gu métti naa ne na ngeen fàttaliku bi yéen ba ngeen nekkee ci pindu safara nga xam dara desul leen faat rek dem safara ma xettali leen na ngeen fàttaliku ba ngeen jubawul ma boole leen ngeen benn na ngeen fàttaliku ba ngeen nekkee ci réer ñu teg leen ci yoonu jub di leen wax di leen waar ba mujj gi ñoom ñëpp yi jooy keroog loolu mujjee am waaye day wan ni kon moo tax bi mu ñëwee rek dafa dindi ay askan ak ay kii yooyu teg ko fële ne leen yéen daal yéene ansaar rek ndax ñoom ñëpp ñoo ca bokk yam wala ansaar yooyu nag ak ñi nga xam ñoo nekkoon Makka ñëw gàddaay si ñu mooy muhaajiroon yi yonent boole leen képp koo xam ñi gàddaay woon amuñu woon bàyyi woon seen kër bàyyi seen soxna bàyyi seen alal amuñu tool yu nu bay yonent bi saasam dafay boole ñaar ni yow mii lansaar yow muhaajir benn ngeen ñoom ñaar ñu bokk lépp kii bu yoree ñaar soxna day fase kenn ki takk su yoree ñaari tool mu jox benn tool bi kenn ki keneen ki jël tool bu yoree ñaari kër mu jox benn bi bu yoru ñaari kër ñu xaaj kër gi kii dëkk fii kii dëkk fii ñoom sax demoon ba jamono bi miraas ñëwagul jàppoon na ni ñoom ku ci faatu da nga war a doon sa morom waaye loolu lépp day war ni kon tool yooyu nag nga xam ne mujj gi ñoom ñëpp nga xam ne ñu jógoon Makka ak fekk ci Madina doonoo nekk benn kenn ko nekk tam dafa am teraanga yor fa soxna nekk fa kii lépp léegi nag jamono jooju nag ci lañu wax nag ñun danoo war a fayu ndax waxtu wu nekk ñu daan lor di nangu suñu alal kon ñun danoo war a fayu waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom du def dara te yàlla digalu ko bu dee ci xalaati boppam nag moom mën naa xalaat dara def ko nii rek ndax loolu ak doomu aadama waaye bu demee ci wàllu diine ji moom sañu te yëkkati sañu te tëral lu muy digalu suñu borom moo tax mënut a xaraamal dara mënut a daganal dara yàlla mooy xaraamal yàlla mooy daganal noonu yàlla mel na nga xam ne mooy xaraamal wala mooy daganal loolu tax moo tax ci wàllu diine ji moom du am sañ-sañ ñu ñëw def dara waaye bi ko yàlla digalee nag ngir ñu xeex moo tax jamono yooyu waa Makka dajale njëg mu bari yónnee ko Sham yónnee Abu Sufyaan Sham ngir mu dem jënd fa maanaam li nga xam ne mooy ab dund ndax ku ne xam na ni Makka di nga xam na ni du barab bu ñuy bayee ay xeer fa nekk boo xoolee daanaka mbay amu fa léegi nag Xudsu moom mooy Sham fii xare yi am nii léegi ay Israël ak ay Palestine ak ay Lubnaan ak ay yooyu foofu mooy Sham léegi nag foofu moom allazi barakna hawlahu ji yàlla waxoon ndax foofu barab la boo xam ne dañ koo barkeel day am mbay am lépp moo tax waa Màkka danaan jënd ay dund jël ay dundam dem jël seen alal yónnee fa di fa jënd ab dund ngir ñu mën a dund ci at mi
ndax wàllu mbay ak ay beleeg yu demee noonu léegi nag bi ñu yónnee Abu Sufyaan dajale alal ju bari ak gëléem yu bari te alal ji nga ko jox bari na te mbooloo mi mu àndal bariwul léegi nag ca lan dem nag Sham pour jënd nag dund boobu yonent bi saa sam nag yëg ko nag dajale xare nag ne nag léegi kon nag ñoom nanu jëli seen njëgg ya kar leen nangu seen njëgg ma léegi nag kon am nañ digal léegi te naan nangu seen alal kon léegi am nañ sañ-sañu bu nu jëlee dabee Abu Sufyaan gisanteeg moom jël gëléem yaag la musa fa ñëpp andi Madina waaye jiitu loolu bañ nee suba la yonent bi saa sam dafa ànd ak Abubakar am na dëkk su tuut su nekk ci boori Madina ñu war biñ ñëwee taxaw ci boori teen bi ndax boobu danoon jël xabaaru fan la Abu Sufyaan toll ak njëgg bi biñ ñëwee ci teen bi wàccunu danoo war rek taxaw noonu ba mu yàgg benn jigéen ñëw ni ku may lebal waay bu subaa njëggum waa Màkka yi buñ fi jaar waa Quraysh yi su ma bëggee fay la yont bi ne Abubakar dégg nga mun nga nan dem kon xam nañ léegi am moom mu nga Saam tawañ ñu koogul léegi bi ñëwee nag ca ëllëg sa bi Abu Sufyaan ñëwee daan ne waaw lan ngeen dégg ci xabaaru waa Madina ñu ni ka am na ñaari gawar daal yu ñëwoon fii démb waaye waxuñu kenn neneen taal ba mu yàgg rek taxaw fi ab diir waññi ko waat dem ca la xool neefere gëléem yi mu ñëw toj mu jël ci ay neefere toj ko bi mu ko tojee mu gis ci tàndarma mu xam ni gëléem yi Madina la ndax Madina dafa bari tàndarma ba dañ koy xonte seeni gëléem ca la yónnee nag Abu Damdam la yónni ni ko demal gaawal dem Makka soo demee neel Abu Hakam mooy Abu Jahlin Hisham ak ñoom Umayya ñi nga xam ne ak Abu Lahab ak kilifay sangi Makka yooyu ñooñu nee leen bu nu yeexee yoon Muhammad dinañ kar njëgg mi nangu alal ji te bu waa Makka danañ xiif bay lekk ay weteñ ak xaj ca la Abu Damdam nag nekk ndaw lu mat ndaw ñëw ba jub Makka daal di njoof maanaam nopp yi mu tàmbalee nàcc mu xotti yére yi daggaat ko daal daw ba ëgsi ci biir kaab gi ni cuuy naa leen yaa sa baax mooy cuuy naa mooy ñu xëy naa leen suba cuuy waaw Makka ni këkk ni këpp ni lu xew mu neeral nag loolu ba yokk sax loo xam ne kenn waxu ko léegi nag ca la Abu Jahlin muy Abul Hakam daal dajale nag benn xare ba mu dajalee mbooloo mi nag mu toll ci junni nit ñoo xam ni ñu am doole wut ay ngànnaay war a dem léegi ca lañ nag yuqu nag pour dem nag xeetli ji Abu Sufyaan nekk ko am xel daal jaar ci tefesu su géej ga foofu la jaar raw dem léegi nag moom bi mu ñëwee laajte ñu ni ko Abu Jahl takk na xare ak mbooloo ba dem nañu léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen Abu Sufyaan yebal taw ni bu ngeen demee ndax ko nekk man na wàññi ko ndax léegi raw njëg mi rëcc na ba ñëw naa bi mu ñëwee nag wax ko mu ni ko ëpp naa def man Abu Jahlin ma nekk boroomu tur di borom daraja waaye xam nga daa nar a dee rek nekk borom daraja boroomu tur dajal ab xare dem ba ci yoon wi ñu may wàññi naaw dellu ëpp du ma ko def damay dem ba foofu ñu wàjji ay gëléem naan suñuy sàngara jaam yi tëggal nu feccal nu maray Muhammad ak ña ma àndal ñëpp ñëwaat ban demee nag xare ba nag la ci xew xam nañ ko ndax yonti moom bi mu ñëwee fi mu daloon dal na ñëw toog ku ñuy wax Safaan ñu ne Xabbaab moo ñëw ni ko fii nga nekk lu sa ndigal yow sa xalaat la wala ndigalu suñu borom mun ko déet sama xalaat la de mun ko fii baaxul mun ko da ngay dem ci teen ba te farek teen ba ndax teen ba Badr ibn Haarisa moo ko gasoon ñu tuddee ko teen ba ñii dem Makka sax dañuy dem fii ne ñii aji wala ñii dem umra dañuy dem di ko visiter yi ba fa Badar nekkoon xaw naa sore nag Madina tuuti ndax da ngay daw lu sore léegi mun ko nag foofu moo gën su ko defee bu ñu duyee suñuy mbuus defal la fa sa xayma nga ne fa su ko defee ñun ñu am ndox fatt nag teen yépp su boobaa te foofu dafa nekk suuf su nooy te bu yàlla dogaloon mu taw bu boobaa suuf si dina dëgër bu ñuy xeex dina mën a dem di dellusiwaat te yéefar yi fa ñuy nekk foofu dafa xaw a am ban te bu fekkoon dafa taw ban ba day ratax du mën a taxaw ndax ku taxaw mën ngaa daanu te boobaa ñun dina mën dem di dellusiwaat yonent bi ni que lii nga wax mooy moom moo gën
ñu di nag xayma bi nga defaloon ab ñax bu nga defoon rek xeetu mbaar loo rek teggi ko dindi ko dem yóbbu ko foofu nag léegi nag moo tax xare bi ba mu ñëwee lam doon waxee nag yàlla def na ko moo tax nit ku baax buy lu muy faral di wax yàlla mën na koy def mujj na taw bu metti ba suuf si dëgër yéefar yi fa nekk am ban yenn saa yi ku jóg taxaw ni bépp daan moo tax ñoom ñi ëpp ci ñoom xare Badar googu lañ def fa lañ def ban fa defee nag ñoom ñëpp juróom-ñaari sangi màkk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax naan ak nubbuwa rek laa leen gëni waaye bu doon nubbuwa maa ngi yéen ñooy yem sangi màkk yooyu nga xam ne Abu Jahl Umayya ak Shaybata ak yooyu yëpp ñoom fa lañ def léegi nag xare boobu jullit yi am ci ndam waaye tax na ba ñu am daraja joo xam ne nga fekke woon daraja ju mag la ndax saaba yi danoo tegaloo saaba yi ñu ci gën ñeenti saaba yi la Abubakar Umar Usman Aliyu ñoom ñoo gën saaba yi waaye ni mu tegaloo nag noonu la gënal gi amee ci ñoom Abubakar moo gën Umar topp ci Usman topp ci Aliyu topp ci moo tax dañ ni sax day xaraam ci jullit mu safaane ko maanaam tey mu ni Aliyu moo gën Usman mu déedéet Abubakar ngay wax rek Umar Usman Aliyu waaye waru koo safaane muy benn bu ñu jàllee al asharatu mubashara bil janna ñoo topp fukk yi nga xam ni yonent bi da leen ne am ngeen àjjana te faatuwu leen Abubakar ca la bokk Umar mi ma wax ca la bokk moom ñoom doon yor ay daraja ndax ñoom ñeenti saaba yi dañu leen ber waaye bokkaat ci fukk yee wañu ko at bokkaat fekkaat Badar kon ñoom mën noo yem ak yeneen saaba yi ndax Abubakar Umar Usman Aliyu Talhata Zubayr Abdurahman ibn Awf Saad Saïd ñoom ñëpp ñooñu mooy al asharatu mubashara bil janna ak maanaam ñooñu nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen ni ñii faatu rek moo tee ñu dem àjjana nga xam ñoom dañuy ràmm ci dundam nit ñi am nañ àjjana mooy fukki yi nga xam ni dañuy wax ni ñoom am nañ àjjana te faatoo gunu fukki yooyu nag ginnaaw saaba yooyu ñoom ñoo ci gën ci daraja te ñoom ñeent ñooñu ci leen bokkaat léegi ñu ci toppaat waa Badar topp ci Badar garanti leen ba àgg ci ni yonent bi sax dana ba àgg ci ni suñu borom xamal na ni leen yéen ñi fekkoon Badar amu ci kenn koo mën naa defati lu naqari yàlla maanaam kenn ku mën a defati lu naqari yonent bi sax nee nañu am na benn bis sax benn saxaaba ci saaba yi am ku mu joteel te fekkoon na Badar mu am lu mu ko def mu metti ko loolu mun ko yow li nga ma def yow faatu rek moo tee dem safara yonent bi ni ko tuub ko kii fekke woon na Badar gis nga tuub ko kii fekke woon na Badar kon day wan nit ñoom dañ leen a garanti te la ko waraloon mooy xare ba nag waaye nag dañ naan wax ñoom dañ ñuy wax ni xam naa ni dëgg la de am nañ dem de waaye ñoo gënoo nekk ci danse ku mën a doon ñun leen tax ñuy ndax xare bi suñu borom dañuy képp kuy xare ci xare bi nga daw mooy sa safara ku dellu ginnaaw te amul sabab mooy sa safara ku bàyyi xare bi gedd mooy sa safara te booba yéefar yaa ngi wër kon ñi demul woon ya waxtu woowu ñoo nu gën a assuré ndax ñun suñ sawaraa ngi nii taxaw fa saasa waaye nag yàlla suturaal nañu ba nu génn ci sawara moo tax ñu am ndam lii loolu nag moo waral nag kon ñoom ñépp nag xare boobu moo waral nag te bis bii la tombeeloon bis bii nag moo waral maanaam saa yu ñëwee defe naa wax nañ ko mu nekk lu yàgg ci at ñu ciy fàttaliku di ci xel yi di ci dem kon li muy tekki mooy wane ni kon xare bu metti la woon boo ñëwee cax ci maa ngi ko tiimoon nii ndax xam naa danoo waxoon ni ñu jël xaaj bi dëkk bi laal ci su nee ba ci kon doo dugg ci thème bi dëgg-dëgg dama doon jukki génne fi sëriñ bi doon leerale ci Jazbul Xulóob maanaam xare bi sëñ moom daf koy indi ci ay bayit yoo xam ni soo ko jàngee soo xamee xare ba bayit woo toll rek mën ngaa nettali loola waaye loolu day xaw a gudd ba mu ëpp mu ngi ko tàmbalee ci bi mu wax ni salli ala laysin shafa bi yawmi badrin iswafa maa fi haabil xunafa bi adil muazzami day ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye tàmbalee ci wax ji dañuy salli yàlla maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal ak teraanga ala laysin ci gaynde goo xam ni yonent bi lay junju ndax jàmbaar dañ koy misaal gaynde shafa moom saafara na kañ mu ni bi yawmi badrin ci bisu Badar iswafa waxtu woo matalee kañ mu ñu ma ànd loolu mu ni maa fi haabi ànd ak saxaaba ya alxunafa ña dafay sell ak jaamu yàlla lu mu matal mu ni bi ahdi ci kóllëreem ga almuasim ba di mun màggal ndax xare boobu
yàlla jox na leen digal muy kóllëre gu dox seen diggante seen borom te kóllëre gu dox seen diggante seen borom kenn du ko xawi yàlla bu la nee defal ngeen ko waaw dinaa def jeex na loolu nag ayib jooju moo topp xaj na suñ duggee ba ci biir thème bi ci li ñuy wax maanaam jikko yeeg yu mel noonu dinañ ko gën a yaatal ci alastu bi rabbikum liñ teg li lépp ci àdduna ci gi mu diggoon suñu borom wax ak moom dinañ la jaamu dinañ la def nangam far ban ko ginnaaw bàyyi ko loolu moo indi yàq-yàq jamono jii loolu dañ ci ñëw bu duggee ci thème bi waaye sëriñ bi nag ni yont bi sallim ala badrin jala dujal qulubi wa ala dawil maqamati al ola wa xisbi wa addimi mu ni yàlla maa ngi lay ñaan sallim nga dolli musal ala badrin ci weer woo xam ni jalaa wuññi na mooy leeral na dàq na dujal qulubi lëndëmi xol ya kon bi ñu nekkagul jullit xol ya daa lëndëm képp ku ñëw tuub dib jullit yont bi leeral sab xol am leer ak suñu borom kon moom mooy dàq lëndëm ya newoon ci xol ya moo tax mu ni moom yont boobu nag waala kawe na sabil maqaamaati ñey waroom maqaama ya al ulaa ya di kawe waxis bi ànd ak kuréelam ya mooy mbooloo mi ma àndaloon muy saxaaba ya yàlla ñaa nga dolli yont bi musal wa asim te màggal ko salli wa asim maanaam yont bi saa sallam du moom rek moo demoon Badar kon loolu lay tekki nii dafa mbooloo mu ma àndaloon ñu demoon Badar te ñoom yont bi saa sallam ñaamoon maqaama yépp tim na leen ci kaw du ay yonantu du ay wëliyu ndax bul fàtte nag ni yonantu boo gis ci àdduna bu ñëw ànd nag amoon na ay wëliyu yu ko yàlla booleel yonant yi yépp laa wax bu mus a ñëw ci àdduna da day ci aadama ba ci yonant bi saa sa mujj mi bépp yonant bu mus a ñëw rek yàlla boole na ko ay wëliyu yoo xam ni dañuy ànd ci liggéey bi waaye moo tax mu ni xat qaama xayru bashari wasta xiyaari zumari ila zawi takabburi kal badri wasta anjumi gis nga bayit wi bàyyi lamp mas na maa wax ni ma lamp kan mi bàyyi rek kan moom suñ fàlloo ko yoroon nee na bi Cheikh Issa làqutal indi woon ko Touba ne suñ fàll dafa woote ci kër gi ni leen Cheikh Issa Diène ñibbisi na ku mën a ñëw ñu ànd ñu dem fekk waaj ba ne mi ne moom ci ñi àndoon ak moom la bokkoon ne biñ ñëwee bëgg ci mbooloo ba toog noonu nee na am kuy jàng gës bu waxuma nag tur waa ginnaaw bi am na kon wax sëñ Cheikh Fall xattaaba la waaye moom waxuma tur dani rek am kuy jàng gës bi muy jàng gës ba ëgg ci bayt bi xadd xaama xeeru bashari wasta xiyaaru zumari ila zawi takabburi kal badri wa sanjumi ne sëñ Fall ne ko del baamu bayt bi nee na bayt boobu lay baamu di baamu ba liggéey bi noppi moo yax bayt lu mu tekki loolu day wane dara jëy Cheikh Issa rek lay wane ndax loolu te loolu sax ci ni bayt génn nii ak loolu Cheikh Amadou Fadal Mbacke wax donte wax ji ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jëm waaye day wane dara jaam moom ndax wax nañ ni lii sëñ Modou Boussa moo ko nettali sëñ Modou Boussa mu sëñ Fallu nee na dafa am koo xam dafa làqu kilifa la woon ñun di ko Touba jëmee sëñ Fallu wax ni ko nan ko yóbbu ci barab sa Issa bi ñu bàyyi ko fa ba ngeen am ndigal nee ñu jël ko fa yóbbu ko fa nee ñëwaat ci kër gi nee ban demee ba ginnaaw tàkkusaan ne sëñ bi ni leen sëñ Fall ne dem leen ngeen toppatoo ngeen yóbbu ko mais ban defee loolu ba noppi ba ñëwaat ci moom da ko wax ni ko li tax ma def lii mooy Cheikh Issa de sëriñ bi may naka may goo xam ne képp koo xam jaaral na la ci moom lépp lu wër te nekk ci yow dana ko dindi te lépp lu manqué ci yow dana la mottale ba nga mat sëkk nga door a dem moo tax daneen fa jaarale seen way faatu lii sëñ Modou Bousso Dieng moo ko ne kon nag kon bayil bu ne xadd xaama taxaw na fu taxaw xayru bashar mooy faayilu xat xaama ji ki nga xam ne mooy ngën ji mbindeef fu mu taxaw wasta xiyaaru zumari ci digg tànnee fi mbooloo ya kon saaba yu bare la woon yonent bi taxaw seen biir kooku nag ila zawi takabbur ñu jëm ci borom réy te mooy yéefar ya yonent ba mu taxawee ci biir saxaaba yi ngir ñu jëm ci yéefar ya kal badri ne dafa mel ni weer wasta anjumi ci digg ay biddiw waaw kon bëy bi dafa am na lu ko junju léegi nag mu nii nag yonent boobu nag bi nga xamante ni xare boobu kon waaj nañ ko ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci biir saxaaba yi mel ni weer wu nekk ci biir biddiw kon saxaaba yi yonent bi nee woon na samay biddiw samay saxaaba dañoo mel ni ay biddiw noonu la wax maam saxaabi kan nujuum
maanaam képp ku leen roy di nga jub kooku saaba yi moo tax ñu koy misaale ay biddiw waaye yonent bi mooy weer ci ñoom moo tax mu ni bis boobu nag nga xam ni ci loon jëm ci ñoom mu ni yow man bi istadal nidaal yow man bi istadal qitaal yow ma taarufi rijal yow ma rida wal wajami mu ni yow man bis la boo xam ni ñoom ñun doon xeexal jullit yi ñen na doon xeexal moo tax ni waqaatalu xeex na noog man ña nga xam ne ñan la bu yéefar lay wax man yéefar yi nga xam ne xat naa humu tàgge na leen bu yàgg shafiu shafaa kii aj yaram way ram yont bi xarit bi ñëw danaan abu jahl fii lay daan abu lahab fii lay daan umayya ibn xalaf fii lay daan saybatu rabbi fii lay daan fekk yont mu ngi tàgge saaba yéefar yi ñeena daanu ci xarit yi moo tax mu ni jullit yi nag ñin doon xeexal mooy ñooñu yont bi saalam tàgge woon ni ci xare bi fii lay yem nee na ñooñu leen doon xeexal xatal xubaaru wa pënd ba sa taa jolli na bay na jabaan ci diggante ab ragal wa kam yi ak jàmbaar kam yi day am yaa mooy maanaa baat bi waaye wooyu moo tax mu dagg yaaga maanaam dafa am mu ni ragal bi mooy kan mooy yéefar yi ndax yéefar yi moom kuñ ci xeex ba mu yàgg nga xool jullit yi wër nga daw waaye jullit yi moom doo gis benn jullit bu daw mu ne na kon pënd ba mu jollee mu doon jolli ci diggante ñaar kii ab ragal la kii ab jullit la maanaam ku ñime la te mooy jullit bi ragal ba mooy yéefar bi waaye nag ba loolu amee yàlla nag ne sama gaa yi nag segam demee ni nii xaar ma ñëw ak sama ndimbal moo tax ndimbal dañuy fekk loxol borom loolu moom boobu baat moom lu ko gën a dëggu doo ko gis ndimbal dajay fekk loxol borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla wàcce ay malayka lu toll ci junni malayka ba ci juróomi junni waaye dañuy wax ni malaaka bi ñu dañoo kaalawoo ay kaala yu weex ne ci leen doon xam ni malaaka yaa ngi ñëw ñu seen ñu kaala yu weex ñenn kaala yu jaune mooy geel ñu war ay fas waaye Jibril moo leen jiite moom mu ngi war fas wu ne Hayzum ci biir xare bi ñu ni kon dañoo ñëwoon ngir bëggal jullit yi seen xel dal ñu ni déet yàlla jàngal ni ñuy xeexee ndax yàlla dana yéen malaayka yi bàyyi leen jullit yi nit ñi jàkkaaru gi yéefar yi di xeex yéen bu leen xeex ak yéefar yi bu leen jàkkaaru ñoom da nga leen dox a ginnaaw su ngeen dox a ginnaaw di dóor seen loos ya di dagg seen loxo ya ndax ay baaraam bu daggee waa ji dootu mën a yore ci jaasi ne malaaka yi noonu la doon sote maanaam bu yéefar bi jàkkaaru jullit bi di xeex malaaka mi dox ak ginnaaw dóor ko ci ndodd bi su ko defee day feebal dootu amati doole yenn taay gis yéefar boo xam ni jaasi ji mu yoroon jaasi day wadd ñu xool baaraam ya du yor ci benn baaraam ñu ni malaaka yi ñoo fa jaar noonu la ko yàlla waxee léegi nag ñu ni déet malaaka yi dina wàcc rek nag ngir bëggal leen rek bëggal jullit yi ngir ñu xam ni ñoom ñoo nar a gañe rek loolu la waaye nag Ibnu Abbas nee na moom nangu na ni bokk na ci ñi ni ñoom dañ doon xeex moo tax mu ni su ma naxaa topp dëgmal ne la mi ne samaay jóge asamaan xëylun ay fas tan waroon wa jundun ak mbooloo te mooy malaaka yu bari ya asuma yooyu màgg noonu fu ñu jëm mu ni ilaa ra'iisil kuramaa jëm ci ki nga xam ne mooy kilifa ñi tedd ñëpp te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu tax nu ñu ñëw mu ni bishran gis nga bégal leen rek bégal julli rek xam ni ñoom ñoo nar a gañe rek moo tax malaaka yi ñëw mu ni bi xëyri wakka mi maanaam ci lu naqar nga xam ni comme ñetti téeméer fukk ak ñett julli yi di yéefar yi di junni loola mën naa tax nga am njàqare ndax mu mel ni kenn koy dox ci àll dajeeg ñett ñu nar a xeex ak moom xam nga loolu da ngay doo wóolu léegi nag bu ñu toogee ba mu yàgg nga jékki-jékki rek dégg ñett fukki nit ñuy wax di ñëw te ñooñu yéen a àndoon sa xel day dal donte ñooñu bu ñu ñëwee sax mën na ma bañ a xeex ndax gars yi moom dootuñu xeexati waaye ñu malaaka yi nag ñu loolu leen tax a dégg waaye ñu ne da doon dóore de loolu nu wax seen àll yi nag moom nee na moom nekk jaaxal nee day xeex ba mu yàgg mu jub ab yéefar ni di xalaat ci xel ni su ma demee kii nii laa koy reyee seen àll yi ne su may ñëwee ma koy fekk mu daanu te du ma gis kenn dóor ko nee na kon li ni malaaka yi moom doon noonu laal gaa yi seen àll yi man loolu moom am naa ci lu leer seen àll li ma wax la te moom borom xam-xam la woon moo tax mu ni amadahu rabbul anam bi jundim lakin idab li adadin laa li xam addaw sawi taasumi gis nga moom nanguwul ni dañoo xeex ndax mu ni amadoo tëbb na leen rabbul anam borom bindee fi bi jundi am laakin ci mboolam malayka
ay saam yu mag mooy de lim bu bari bala ci jublu rek mu ni li àddalin ngir ab lim rek nag ngir lim bu bari rek waaye nag laali lexaam ñëwul ngir xeex kon dana lim ba daa bare ñu ni yonent bi kat yàlla wàcc na lu toll ci juróomi junniy malaayika ngir ñëw ci xeex si ñu ni juróomi junniy malaayika defe naa xam nga Seydina Jibril rek menam Seydina Jibril képp ba yàlla na ree alak nit yonent yàlla Loot ya moom rek moo indi alkande ja laaf la samp xotti suuf si ko wër fi nga xam ne mooy dëkk bi yépp jam laaf yi yëkkati suuf sa ba ganaar ya bu noon sab waa asamaan dégg ko ndax dafa jege asamaan mu dëpp ko la fare woon kaw fare suuf mennam Seydina Jibril moo def loolu kon ba ànd juróomi junniy malaayika xajuñu ci junniy nit loolu xel mënut a jàpp loolu moo tax mu ni kon dañoo ñëwoon rek ngir andi lim bu bari ba rek waaye xeex taxu leen a jóg moo tax mu tàmbali di wax noonu li tax mu am ak ki leen jiite Jibrilu wa fii moo iswaradu xaliluhul mumajjadu Jibrilu ni'ma sanadu fawqa jawaadin sayzami mu ni wa fii nekkoon na ci biir malaaka yooyu iswarado waxtu wa ñuy wàcc mooy weñuy rot di wàcc xalilu xaritam ba al mumajjadu ka déggu nu màggat kan ko nu teddal kooku mooy Seydina Jibril moo tax mu ni Jibril mooy Jibril ni'maamul moroom ak sayyidu mooy sang bu kaye ba fu mu nekkoon dafa doon naaw rek mu ni déet fawqa jawaadin ci kaw aw naari góor say sami boo aji gudd naaru góor wu gudd ci la Jibril Seydina Jibril waroon naaru góor woowu moom aw fasam mu tudd Hayzum ci la waroon te dem nañ ci biir xale bi da ngay dégg ñu ngi dégg benn baat bu naan aqdumi yaa Hayzum booba Jibril mooy soññ fasam aw fasam ci biir xare bi kon moom Seydina Jibril moom moo jiite malaaka yooyu mu ni wasaaroo ñu gaawantu na ilal kifaax jëm ci xeex gis nga fee dañuy bégle waaye fii mu ni dañoo gaawantu ngir jëm ci xeex maasif ànd ak ay jaaj warima ak i fet warima ak i xeej lu tax mu ne xubba salaaxin ngir bëgg ak defaru wa falaaxin ak texe xalfa imaamil ahsami ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam xanaa xamoo ni nit ni muy bëggee lu baax bëgg texe bëgg mucc ëllëg noonu la ko jinne bëggee noonu la ko malaayika bëggee loo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ne këram Ridwaan mi nga xam ne mooy malaaka mi nga xam ne mooy bëgg néegu àjjana daana jóge foofa ñëw kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko siyaar si te dara warul ko ngir bëgg ak may bëgg teraanga bëgg daraja bëgg nangam rek fële moom kenn dafa doyal ci lu baax kenn dafa doyal ci ay may kenn dafa doyal ci ay ngëneel kenn dafa doyal ci nang moo tax nit dañaa baax jinne yi ñëw di ko siyaar si nangam di ko siyaar si moo tax boo xoolee ci nii yonent bi saa sa meloon nga xam ni da ngay gis mboolum jinne ñëw di ko siyaar si wala mboolum malaayika ñëw di ko siyaar si wala nangam ak nangam kon lu ko waral mooy kon teddaanga ji mu teddoon moo tax ku ñëw siyaar si ko yàlla defal lu teraanga ci ëllëg yawmal xiyaam moo tax kon ñoom dañoo ñëwoon xeex waaye jullit yi xeex ngir bëgg defaru ëllëg léegi nag jullit yooyu nag mu di ci ñeenti saxaaba yoo xam dafa tudd seeni tur ñi si des mu ba bëstal ko wa fi muhaqqiqu sayyiduna al muwaffaqu asdaqu man qad saddaqu bil haashimi al alami kooku mooy siddiqul mukabbaru sul haybatul muwaqqaru anisul musabbaru fil ghaari ba'da al alami wa fii am na ci biir saxaaba ya al muhaq aju dëggal ja te mooy Abubakar kooku mooy sayyiduna sunu sang ba al muwaffaq kenn dëppaleeg tawfiix kooku mooy asdaqu man moo gën a dëgg ci mboolem ñoo nga xam ne xat saddaqoo dëggal na Abubakar moo gën a dëggal ñëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abubakar yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su ma doon jàpp kenn xarit ku dul yàlla kon Abubakar laay jàpp xarit waaye sama mbokkum diine la ndax xarit mënut am ci diggante nit ak nit xarit ci yàlla ak jaam rek la mën a am waaye nit da ngay mel ak moom noo xam ni nga ne kii sama xarit la ndax jaxasoo ga ak tolluwaay ba waaye xarit moom mënut a am ci nit ak nit jëmmi li ñuy wax xarit maa taxallaa maanaam mu mel ni ndox moo taaj jël suukar def ci yëngal ba mu saf ne suukar sama rek ndox ma loolu nit mënu ko ak nit loolu yàlla ak jaam rek moo ko man moo tax mu ne woon su ma doon jàpp kenn xarit kon Abubakar laay jàpp xarit
waaw ndax xam na ne yàlla rek mooy xaritam moo tax mu ni Abubakar ñëpp ñu dëggal ñu ne Abubakar moo gën a dëggal ñi gëmoon yonent bi ñëpp moo gën a dëggal moo gën a wóolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara lu waral loolu mooy danoo yàgg ànd booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla yónniwu ko Abubakar di ànd ak yonent bi di xaritam bëgg ko muy léppam foo gis yonent bi gis ko fu ñu ko gis yonent bi ñuy ànd donte yonent bi fekkee mag tuuti waaye yàlla boole na ñoom ñaar ba nubuwa gi bi mu ñëwee Abubakar bëgg gi mu bëggoon yonent bi ci cosaan amul dara lu ci yokk déedéet xanaa yokk na ci bëggug nit kese ak bëggug diine nga jël bëggug diine andi ko mu boole ca waaye li mu bëggoon yonent moom dara yokku ci moo tax Abubakar yuhibbu Muhammadan nabiyana moom Muhammad la bëgg nubuwa gi door a ñëw moo tax mu bëgg nag yonent bi gën koo dëggal moo tax mu ni siddiq kooku mooy wax siddiquhu mooy dëggalaakoon ba almukabbaru ku gën a mag sul haybati kay borom wegeel ñëpp a ka wegoon Abubakar ñëpp a ka wegoon même yéefar yi sax dañ ko wegoon almuwaqaru kan joxoon cër wekk ko lool ndax dafa mën xëyba bu neewoon ci moom xëyba bi neewoon ci moom moo tax mu waqaru dañ ko wegoon anisul musabbaru mooy ki wéroon wit fi yonent bi te muñoon fil ghaari bada alami xam nga dem yonent bi saa sam dem Madinatu Munawwara Abubakar la àndal parce que ci digg bëccëg naaj wu tàng jër yonent bi saa sam dafa génn jóge këram jëm ko Abubakar seen ko muy ñëw ci naaj wu tàng wi mu jóg taxaw yonent bi agsi mu nuyu ko ni ko daawoo dox waxtu wi de ndax yonent bi saa sam dana wax ni ñaqam bu mu sànde ñaq nii su ko wettee nii su ko sànnee ku mu dal feek weer foo jaar dañuy xam ni ñaq yonent bi laal na la ndax nget gu neex loolu moo taxoon bu mu sànni génn ci naaj li ëppoon niir wi di ko niir di ko tiim ndax ñaq yi moom yonent bi daana dox ba mu yàgg mu dajeeg benn xale donc teg ka loxo bi ket bopp xale bi feek weer foo xale bi da ngay xam ne Muhammad laal na bopp bi léegi nag Abubakar ni ko waxtu wi daawoo ko dox mun ko damaa am digalu gàddaay dem Madina mun ko maag yow ànd mun ko waaw ñooy ànd mun ko nag ñaari gëléem nga ne seetal ko la ci ñax mun ko waaw dinaa jël génn waaye wax ma la muy jar ndax yonent bëgg woon ko may léegi nag loolu ñoom ñaar ñoo ànd ñu dem Madinatu Munawwara moo tax coono yi ñu jaar yëpp gis ngeen ko xaaru Hira boo demee Makka diggante Kaaba ga ak xaaru Hira mooy fent bi saa funt bu mu duggoon 1 kilomètre la léegi ci biir Makka la nekk maanaam mu ngi ci biir Makka ndax boo da nga koy romb ay kër waaye bu jëkkoon ci àll ba la neewoon waaye ba mu génnee foofu lañ dugg ne fa am nañ fa ñett fan génn dem foofu lañ jaar ay barab yoo xam ne moom Abubakar ñu jaar wax na ni ñuy wax ni bi muy dem jaar na ci Xudayd fekk fa Umu Ma'bad fekk danoo mar bëgg naan meew mu ñëw ni ko man de dama bëggoon bu fekkee yor nga fi meew nga may na ñu naan wala soow mu ni gaa man de jur gi yëpp dem nañu sàmm nañ leen benn bëy wi moo fi nekk te dafa njaafal maanaam amul dara dafa yooy jeex mun nga andi ko ñu andi ko mu laal ko rek mu joox ñu rat naan rataan naan ba màndi soxna si naan ñu daal di koy fay bàyyi maanaam bëy wu gudd fan la dundal na ay at ba ci jamono Abubakar jamono Omar bëy waa ngi fa léegi nag moom mu ànd ak moom dem bari na barab yu ñu jaar loolu lépp ca leen Suraaqa dabe yoon Abubakar seen yoon Suraaxata ñu wax ko ni ko soo dabee yonent bi andi ko dana jox téeméeri gëléem te téeméeri gëléem ku ne xam ne ni ci alal ju bari la woon Suraaxa ànd ak mbooloo ku yéeme woon la bi nga xam ne loolu am na mu daal di ànd ak daw Abubakar dem ba mu yàgg mu seen gestu di tàmbali di wër yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne ko lu xew mun nga damaa gis mbooloo muy ñëw te xam naa ne man mii taxuma leen a jóg yow yaa leen tax a jóg ndax yow suñ la faatee lislaam yem fi jeex man bu ma faatee lislaam bi tey mu dund yonent bi ne ko bu ragal tax yàlla ngay ànd ak ñun muy wër yonent bi ba mu yàgg Suraaxata ñëw ba jub yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom baaxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni suuf téye ko fas wi mënut a yem
suuf si da tàmbale ko wan ba ci wóom bi Suraaqa ni ko bàyyi sama fas bàyyi ma ñëw su ma ñëwee dinaa jaayante yow yonent bàyyi ko mu rëpptaa wutiwaat ko bëgg a weddi waxam suuf téyewaat ko da ko suuf téyewaatee mu waxaat ko loolu yonent bàyyi ko mu dem nag daal di tuub ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wàññi ko waat delluwaat te yooyu yëpp mënees nañoo roy ci àll bi même yonent buñ ko mënta faat sax Abubakar mën nañ ko faat waaye yooyu yëpp Abubakar ànd ak yonent bi ci lépp jóge ñoom ñaar ba ëgg si Madinatu Munawwara kon moo tax mu ni ñoom ñaar ñoo àndoon te jamono yooyu jamono ju naqari woon la ndax àll Makka ak Madina diggante Makka ak Madina toll na ci ñaar téeméeri kilomètres yu teg ñett téeméeri kilomètres yu manqué tuuti la boo ko duggee oto di nga dawul mat ay waxtu te ku ne xam na ni Makka ak Madina seen yoon yi ay autoroute la yoo xam ni oto yi du ndaw ndànk mais mën nga faa jógee tey boo fa jógoon heure bii maanaam Makka jëm Madina ci kaar waxuma oto bu ndaw de ci kaar man ngaa dem ba gannaaw timis fekk la ci yoon wala ngay gënoo dugg Makka te loolu lépp lu muy tekki mooy kon diggante bu yàgg la moo tax mu ne kon nag Abubakar moom foofu la tolloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ca saaba ya ànd nag nekkoon ca xare ba wa fii mubasharu bi kulli xayrin Umar sayyidina al-mu'tamiru izzatu kulli muslimi am na ci ñoom wa fii mu am na ci ñoom saaba ya al-mubasharu kanu bégaloon bi kulli xayrin ci yëpp yiw te mooy Omar yonent moo ko bégaloon ni ko yiw yëpp làq nga ko Omar kooku mooy sayyidina sunu sang al-mu'tamiru ka nga xam ni mooy kiy digale lu baax izzatu kulli muslimi mooy te dàng ak jullit yi bépp jullit Omar mooy sa tëdd nga ndax bi mu tuubee yonent bi ci bi dafa ñëw ci moom ni ko xaw ma waa adduna de waaye asamaan yëpp bég na ndax tuubu Omar muy benn Omar sawara ñi mawu ko woon Omar Iblis ñi mawu ko woon Omar bu musaa dugg yoon Iblis ñëw day daw Omar sawara ñëwul ndax am na yonent bi saa nekk na Madina at mu jot mu am daay koo xam day jékki-jékki rek mu takk ci àll ba ñëw raafal dëkk bi ba yonent bi saa jóge fi daay ga dakkut Abubakar nekk toog fi daay ga dakkut at mu jot daay ga lakk dëkk bi ba Seydina Omar toog ñu jékki-jékki rek ñu daay ga Seydina Omar jóg ñëw ba seen sawara ba mu jub ko mu rëdd aw rëdd ni ko rëdd wii yow sawara wi bu koy jéggi mukk di dem ci dëkk bee nga xam ne sama sopp fa la nekk muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama xarit fa la nekk di Abubakar rëdd wi bu ko jéggi keroog la daay ga mujjee lakk Madina ba fii ba suñ jonni tey kon sawara ñi mu ko moom Omar yàlla da koo mayoon mu nekkoon koo xam ne amul dara lu ko wax na ni yéefar yi amoon na ni ñaari mbaam ñu ko daan tooñee yonent bi ak Omar benn mbaam mi ñu tuddee ko Muhammad benn mbaam mi ñu koy tuddee Omar maanaam Omar jaaral fi waaye di ko dóor wala Muhammad jaaral fii ñu jékki-jékki rek ñëw si yonent bi ne ko yéefar yi kat seen ñaari mbaam yooyu am na mel ne mbaam mu ci wéq kenn ba faatu na mu ni ko ne mbaam mënu tuddee Omar la waaye ban ko xoolee noonu la demee de kenn yebu ko du kenn ku ko yeb kooku nag fekk woon na Badar mu ne naka noonu wa fii moom man naka xaa binte rey sulaha nuure ne xii naaf laa bi xatt kulli maasami fekk woon na Badar wa fii ci nekk na ci ña fekkoon Badar man naka xaa ka dencoon na binte rey sulaha ñaari doomi yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku mooy nuure nii xii naaf laa waxtu moom texee bi xatt kulli maasami ci sibbir ko bépp bakkaar Seydina Usmaan moom dañ koo sippil bakkaar muy benn Seydina Usmaan yonent bi da koo may Roqayatu muy doomam mu faatu mu may ko Ummu Kalsoom mu faatu mu ni giñ naa ci yàlla su ma amoon keneen di la ko may ba ko rek ànd tukki dinaa la ko may waaye gis nga Seydina Usmaan moom la yonent bi saa ni ko yow day am nga àjjana yàkkamti na la waaye sa dund dina am natt bu rëy bu la dal moo tax ban demee ba mu nekk buur ba mu nekk amirul muminin nekk fa mujj gi ba ni Umayya xaw koo mere ndax ñu ne dafa jël ay mbokkam yépp taf leen ci moom gaa yi def jël ñeen fukki maanaam mbooloo mbari ñu wër këram waroon ko ñeen fukki fan ak juróom-ñeent Seydina Usmaan mu ngi ci biir kër gi mënut a génn yoon wu jëkk wa Seydina Aliin moo ànd am ñu ma àndal ñëw dàq leen ñu daw mu dem gaa yi ñëw war a kër ga ba mat ñeent fukki fan ak juróom-ñeent Seydina Aliin dugg ñëw
ni ko Umar Ousmane génnal nga ñëw ñu dem nga mucc mun ko Ousmane mun ko Alioune gis nga fenêtre bee ngay séen mun ko léegi la fi yonent bi saa sam jóge man damaa woor maa ngi koor yonent bi taxaw na fi léegi ni ma Ousmane nga doge fii ci àdduna ak nga doge ci man lu la gënal man nga doge ci yow mun maa ngi lay xaar mun ko demal man damay faatu ci yonent bi saa sam laay doge ci. Alioune nëbbatu day maa ngi nii dem Madinatu Munawwara xam sa dama koo jëlee waaye am na ñoo xam ni dana rocc ko ndànk dem kon xare boobu nag moo tax ñu duggoon ci rek laal ci ndax mënu woon a ñàkk bu ko defee nag ñu ñëw nag ci thème bi nga xam ni mooy thème bi bu am solo la ci jamono ji ñu toll lu ko waral ñun dañoo andi ci àdduna ngir sabab waxoon naa leen ci biir waxtaan ci yow ma alastu bi suñu borom ne alastu bi rabbikum dañ ne balaa waaye balaa googu nag ñaari xaaj la ñii danoo wuyu ci tawaan nangu rek daal di wuyu ñooñu ñëpp ay jullit lañuy doon ñii naroon a bañ yàlla doon leen ci kattanam ñu wuyu ñooña amul kenn ku ci nekk ab jullit ñëpp ay yéefar lañuy doon ñaareel bi li ci nekk mooy ña nga xam ne ñoo wuyu woon ci kër xën ñooñ ñoo ëpp fuuf ñi wuyu woon ci tawaan kon jullit yi moom day nekk ab géew rek yéefar yi wër leen rek kooku muy benn ñaareel bi mooy léegi nag ñooñu nga xam ni ñoom ñoo wuyu woon ci ak nangu tey jullit yàlla daa leen teg ñoom ca ruya ni leen ndax di ngeen ma jaamu di ngeen ma kennal nangul ma gëm ma ñu ni ko waaw dana la gëm muy ndax di ngeen ma wéetal ñu ni ko waaw dana la wéetal mu ni maaw ndax di ngeen ma jaamu ñu ni ko waaw dinañ la jaamu mu ne ñu ni waaw mu ne yéen ko daa leen teg man de ñu ni ko waaw mu ni kon baax na ruya gëmoon ngëm-ngëmu mu ngay dox ndax foofu kenn ñi moom faa weddi yàlla fan neewoon maanaam wéetal yàlla ndax yàlla rek fa nekk kenn mënoo def lu moom kon ñu nga ca jaamu gi nag ñu dem ba jamono bi ndemee ba jamono sunu boroom daa di mu neex ko mu bind sunu baay ba Aadam ca ban ba def ko nam ko def mu guddaayu fanweeri mètre mooy guddaayam mbagam ndajoor mbagam càmmoñam ñetti mètre ak genn wàll la woon ñii dem àjjana ñëpp noonu la ñuy doy ëllëg mu ni ko nag mu daal bind Aadama wàcc ko ci àjjana waaye ba mu ko bindee bàyyi tën ba dafa jël ruu ñu ne ruu nu mu duggee ñu ne ruu dafa dugge yàlla da koy duggal ci doole sooy génn it nga génne ci doole ndax ruu dafa am doole suy dugg yàlla ne ko duggal ci doole sooy génn ci doole ngay génne moo tax gis nga nit fekk ruu gaa ngi ci moom lu ne mën na ko def waaye bu ruu ji génnee rek jeex na cër bu nga ko fekkoon mu banku sax du ko mën a tàll la kon daf doole ja mu génne moo tax cër yaram dootu amati njëriñ ñu ne déet maanaam malaaka yi kurabiyyoon yi ñu doon tagg yàlla naa ko lakkal majidu law zaharat lakkal mulku ajmaw laa ilaha illa anta tagg boobu ñoon tagg yàlla nag neex nag ruux daal dugg ci jëmmi Adama waaye ba mu duggee ñi dem bañ neex suñu borom ca la jàlloon ca àjjana yépp ndax lu gudd la yàlla nag wàcce Adama nag fii kon lan daalante woon ak moom ni ko danañ la jaamu yàlla nag léegi nag waxtu wi jot na ndax fa ngeen nekkoon mënul maa weddi ndax man rek maa fa nekk te samay leer ci ngeen doon dund kon wedd ma mënu leen ko def muy benn ñaareel bi mun leen a wéetal keneen ku dul man ndax man rek maa fa nekk man ngeen xam léegi nag dugal naa leen ci benn tën boo xam ni bu lëndëm la gis nga fa mu jógee ca malakut yàlla indi ko mu ñëw ci jëmm jotewul dara ñoom ñaar minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa loolu yaram wee tax te sax loolu ca bindu gu jëkk la mooy Adama
waaye suuf moom yàlla sàkku ci binduñu ñun ci ndox la ñu bind waaye fi àdduna ci la sababoo kon bindu gu jëkk moom ci suuf la waaye bu jàllee nag kenn ku yàlla bindaat ci ndox la na bind ñu wàññi ko waat bind googu mu jël nag la nga xam ne mooy ruu ca malakut mu sell dara daq ko yàlla andi ko nag ci tën bii nga xam ni moom mooy yaram bi ñii yàlla nag ne nag léegi yow ruu day fa nga nekkoon xamoon nga ma dara umpule woon ci man léegi nag yaram bii nga fekk ci ab tën la yaa ko fekk ci te nag jaamu nga waxoon di nga ma ko def amooy tànk amoo bët amoo nangam yaram bii moo ko am dugal naa ci moom nag léegi maa ngi xool ba xam loolu mooy nit ki war a jaamu yàlla jaamuwul yàlla sunu baay ba ki nga xam ne moo ko fexoon ba génn ko fa mu ko génne woon muy Iblis Adama ñëw ci àdduna dund te junni at yu manqué tuuti ndax daa wàññoon ci atam yokkal ko yonent yàlla Daawuda ndax dafa gis nii yàlla wan ko sëtam yi mooy yonent yi mu gis ci ku gàtt fan muy yonent yàlla Daawuda mun nga kii de damaa gis sama sët yi kii dafa gàtt fan lool mun nga lii la war a dund de waaye sët yi bokk ci yonent yi la bokk mu wàññi ci dundam ñun ñuy wàññi juróom fukki at yokkal ko moo tax mu dund junni at yu manqué juróom fukk moo tax bi muy waaj a faatu bi malaaka bi ñëwee mun ko déet man faatu gu ma de man junni at laa war a mun ko déet da ngaa fàtte ni da ngaa wàññoon juróom fukki at joxe waaw moo tax moom dund na lool ci at waaye bi mu dundee Adama màggatul telewul maanaam ni mu meloon rek noonu la mel ba dem faatoo loolu moom rek la ko yàlla defal ci àdduna Adama bi mu ñëwee ci àdduna ni mu doyoon noonu la doy jëmm ji soppikuwul maanaam ni mu meloon noonu la mel ba ni mu faatoo waaw loolu moom rek la yàlla def loolu yi day junj ni ëllëg yow na xiyaam bu ñu yoree jëmmam comme jëmmam ja suñ demee àjjana jeex na noonu lay mel waaw amul soppiku amul màgget amul dara loolu yàlla da ko misaal ci moom léegi nag Iblis moomu nag bokk na ci lii dal suñu jikko yu ñaaw yi am bu leen fàtt ne Iblis da cee bay aw waaram ndax ponkal la Iblis nekk na ba kenn gu àjjana ñeent fukki junni at kaana inna Iblisa kaana xaasinal janna arbaina alf sana ñeent fukki junni at Iblis nekk na ko ba kenn gu àjjana wa maal malaayikati samanina alfa sana Iblis ànd nag malaaka yi juróom-ñett fukki junni at ànd na ko ak malaaka yi te taxul muy malaayika wa wa'asal malaayikata ishrina alfa sana Iblis waar na malaaka yi toll ci ñaar fukki junni at di leen waar wa kaana sayyida ruhaniyin alfa sana nekk na sangu ruhaniyin lu toll ci junni at wa taafa xawla arshi arbaa ashara alfi sana Iblis wër na aras lu toll ci fukki junni at ak ñaar yoo xam ne mu ngi wër aras moo tax xam nga bi muy wër aras nag ci wër yooyu mu doon wër aras nag ci la dem nag dañ kumpa nag lawul mahfuus gis yàlla bind ci ni dina am benn mbindeef foofu dinaa ko sàkk wàcce ko ci suuf bu boobaa dinaa digal malaaka yi ñuy sujjóot dina am malaaka yu dul bañ dina am koo xam day bañ du sujjóot subaa dinaa ko génne ci kuréel malaaka yi ma àndaloon Iblis nag xam secret boobu di ajal nag malaaka yi ku fa nar a jaar mu ajal la léegi nag moo tax ba bis boobee nga xam ne ci la yàlla waxoon ne ñoo leen sujjóot Adama Iblis taxaw di xool kan moo dul sujjóot kan la yàlla waxoon ba far muy moom moo tax yooyu moom soo waree gaawal def rek xam nga moom mu ngi toog rek naa xam naa comme yàlla nee woon na dina am ko dul sujjóot léegi naa toog ba xam di xool kan lay doon moom fàtte ne boppam gaa yi sujjóot dem ba far muy moom gis nga danoon xool kan la ba far muy moom mu ni wakkaana ismu fi samaay dunya al abid Iblis ci asamaan fii ñu jàkkarool ñu ngi ko fa tudde woon al abid jaam ko tu yàlla ndax ñuy wax ni pàkk suuf yépp jaamu na sa yàlla wa fi samaay saniya
zahid zahid asamaanu ñaare iblis mu ngi doon az-zahid zahid bi muy tekk mooy ku dëdd àdduna wa fi salisat al aarif asamaanu ñetteel iblis mu ngi doon al aarif aarif mooy yan ku xam yàlla wa fi rabia al waliyu asamaanu ñeenteel iblis mu ngi tuddoon waliyu mooy kat mooy xejjum yàlla mooy xaritub yàlla gis nga daraja yi yëpp yoroon na ko wa fil xaamisati asamaanu juróomeel mu ngi fi tuddoon taqiyu mooy ko ragal yàlla wa fi saadis alxaasinu asamaanu juróom-benneel mu ngi fa tuddoon bëkk néeg alxaasin wa fi saabiati asamaanu juróom-ñaareel nag mu ngi fa tuddoon azazilu mooy jaamu yàlla wa fi lawhil mahfuz iblis lawhil mahfuz nag foofu lañ ko tudde woon iblis lu muy tekki mooy koo xam ne ay xaabir an aqibati amrihi mooy koo xam ne du xam mbiram fa fan lay mujj lam doon xool lawhil mahfuz yëpp ñu bind fa iblis boo fekk ñu yàlla nga koy xam ne que yow sa mbir xamoo fu mu mujj xamu woon ni fii lay mujj moom xamu ko woon moom laa wax gis na ne am na ko dul sujjóot waaye nag fa sajada malaa'ika kulluhum ajma'un illa iblisa kon du malayka loolu moom leer na malaaka yépp sujjóot nañ ba mu def ku def iblis la wax bu doon malayka def illa malakan bu noonu malaaka yépp sujjóot ba mu def benn malayka ñu xam ne kon iblis malayka la woon xar yépp génn nañ kër gi ba mu def benn bëy kon la muy tekk mooy la génnul du xar loolu rek lay tekki mooy maanaam yi mag ñëpp génn nañ ba mu des benn gone mooy lay wan la génn du mag gone moo génnul mooy maanaam yi loolu mooy iblis kon moom du woon malayka léegi nag ba mu yàqalee sunu baay ba abul bashar lan wax bàyyi mbindee fii kon sunu baay la adam iblis adama iblis adama hawa jaan la yàlla wàccentoo waaye adam bi mu wàcc yàlla da ko boole ganaar ñu ni ganaar gi moo ko doon xamal waxtu yi saa yi waxtu jotee mu sab ñu ni dafa am genn ganaar goo xam ni tànk yaa ngi sarra mooy juróom-ñaareel bu suuf bopp baa nga aros saa yu sabee ganaar àdduna yi sab te waxtu jot dina sab ganaar àdduna yi sab moo tax ñu ne ganaar saa yu sabee gis na malayka daa xaw a wuteeg mbaam moom su sabee rek gis na waaja muy iblis mais ganaar moom saa yu sabee rek gis na malayka wax nañ suñu Seex Mbàkke mos naa toog am ku de ku fekk ab jotaayam jékki-jékki moom yaa ngi ko sëñ bi waxtu jot na de sëñ Seex wuyu ko nekk ci li mu nekk rek ñu toog mu yàgg mun ko sëñ bi waxtu jot na de sëñ Seex nekk ci ba mu yàgg ganaar gi sax mun nga kii wax dëgg nee na waxtu jot na o ganaar gi lay wax Adama ñu ngi ko wàccee Hind ci barab bu ñuy wax Serndib Hawa ñu wàcce ko Jidda Iblis ñu wàcce ko Ibla jaan ñu wàcce ko Asbahaan jaan nag la tax moom mu bokk ci coow la mooy bi Iblis ñëwee buntu àjjana taxaw bëgg a dugg ci àjjana dem ca garab ga fexe ba yàqal Aadama mi nga xam ne moo tax ñu génn ko ci gaaya maanaa Taawus dafa ñëw mu ni ko damaa bëgg nga yóbbu ma mu ni ko man awma doole samay laaf bëyul te tuuti damaa tuuti waaye am na mbindeef yàlla mu ne ci biir mën na laa yóbbu booba jaan lay wax booba jaan nag melul nii booba jaan daa weex tal am ñeenti tànk ba noppi yor ay laaf di naaw daju Arafa ngay dégg fa la seen Hawa ndax dafa am ci Màkka ay daj yoo xam ni dañuy gën a tuuti jabaru Uhud bokk na ca Uhud ni mu réyee woon ni nga ko jàngoon ci téere yi ñun la bu mu mosaane bi ñu lay jàngal ku fen buñ ko bindalee bàkkaar ba dana day juróom maanaam benn fen ba juróom-ñaar fukki ñaawteef benn bi dana jabaru Uhud ñu ni maanaam jëb Uhud mën nga koo séen dugg luy daw dem waxtu door a àgg ci moom mais léegi amatul lool
doj woowu dafay gën a wàcc genn wàll gi yëpp wàcc na Uhud ci boppam genn wàll gi yëpp wàcc na dafa am doj yoo xam nag dañuy gën a màgg nan ma doj wi nga xam ne mooy fa yent bi xaaru Hiraa fa mu nekk ci biir fekk fa yent bi doj woowu boo dale ci suuf di yëg jëm kaw soo ko nettee 1 kilomètre moom dafa kawee ci kaw a kaw soo tàmbalee ndox di nga dox waxtu door a yegg ci kaw doj wu ne Arafa it dafa kawe woon foofu nag la seen Hawa même nga séenee xam ni leen mbindeef la moom comme moom nit la maanaam mu dem di ko seeti bi mu ñëwee ba jub ko nag ca la yëg nag ni kii mooy Hawa moo xamoon na ne wàcc na waaye xamul fu mu wàcc Hawa yi xam ne Aadama wàcc na waaye xamul fu mu wàcc mu ñëw ba jub ko Hawa séen ko rek gatandu ko xam na kii mooy waayam ja ñu roofoo ñoom ñaar Awa daal di jooy moo tax jigéen bu jaaxlee jooy bu tiitee jooy bu meree jooy bu naq moo tax kooku moom rek lañu da koo jige saa yu meree jooy su bëggee jooy su meree naqari jooy gis nga jooy mooy faj soxlaam ñoom ñaar ñu àndaan nag foofu la sëy tàmbalee ñoom ñaar ñuy sëy ba mbooloo mi bari yàlla na teg ay charte nag sharia am képp ku ma mooy lii waaye teewul jamono jooju mbon gii ñuy wax nii laa mbon gii ñuy wax ci jamono jooju la tàmbalee ba fi may wax yow ba ko àddina tukki du jeex loolu dañ ci ñëw lu baree bari ndax thème bi moom thème bu jara waxtaan rawatina fii jamono toll léegi ci mbir yoon da nga naan lii nu mën a nekkee kon suñu ñëwee ñu tax ñu wéyal thème bi incha allah kon dafa naa waxtu jot na waa incha allah. jamono ak àdduna la ñuy leeral jamono mooy xew-xew yi àdduna mooy téegum asamaan suuf lu fi ne rek mooy àdduna noo koy déggee suñu jotaay bii dinañ dem ba ay jamono da ngay dégg ñu naan jamono sàngam la conférence ba amoon jamono sàngam laa demoon dëkk bay diw jamono sàngam laa gisante woon diw waaye doone àdduna sàngam la conférence ba amoon kon jamono mooy xew-xew yi ci lay tënk jamono àdduna nag mooy téegum asamaan suuf rek fekk laa léegunu suuf si rek àdduna tukkeegul ñu ngi ci àdduna waaye jamono nag mooy xew-xew yi am jamono yi yontu yàlla Adama jamono yi yontu yàlla Muusa waaye doo dëgg ñu àdduna yi yontu yàlla Adama wala àdduna yi yontu yàlla Muusa benn àdduna bi rek ñu xool nag jamono nag mooy xew-xew yi wa tilka ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas naka jekk dama laa waxoon sànq ni la ca bawoon ci Aadama ba fi mu wax ak yow naka jekk bon yi moom foofu la tàmbalee ba fi mu wax ak yow te du jeex ba ko doon àdduna tukki ndax jëmmi xew-xew yi am moo ànd ak bonu àdduna parce que xew-xew boo gis am na noo xam ne boo ko defee lu baax rek lay doon xew-xew bu baax lay doon lu baax rek a ci nekk waaye am na loolu boo ko defee lu bon dong nga cay nekk am na ci loolu boo ko defee lu baax dana ci nekk lu bon dana ci nekk kon xew-xew yi mënut a ñàkk day am kem day am nag te ñi koy def naka jekk dañuy ñuul wala ñu weex yenn saa yi ñuul yenn saa yi ñu weex kon moo waral lii du fi jóg yàlla bu ñu wante beneen yonant mu ñëw ci àdduna bon àdduna yi ak xew-xew yi fii ak bon yi mënu ko fee jëlee yonent bi li muy baax fi la bàyyi kéef musiba mi jëkk am ci àdduna doomu yonent moo ko def mooy rey nit mooy musiba mi jëkk am ci àdduna te booba aadamaa ngi dund dib yonent jur ay doomam te la gën a yéeme ñaari mbokk ndey ak baay kenn kee rey moromam muy Haabil ak Qaabil moo reyoon Haabil gis nga loolu te Adama daa tukki daa génn dem fekkewu ko waxtu wi li ko tàggee asamaan bi doon taw jant bi génnatul guddi weer wi du génn asamaan lëndëm këriis moo ko tàggee Adama xam ne ginnaaw am na lu xew
muy taw rek bi mu ñëwee ci la fekk xew-xew bi am doom benn doom ji rey benn doom ji muy benn kooku rey ci boppam ndax mu ngi am ba léegi wala amul nee na mu ngi am kon gis nga ba ca bawoon ca aadama la tàmbalee ba fi mu wax yow mu ngi am te ba ko roog àddina tukki mu dina fi ne kooku benn ngoog ñaareel bi coowul jigéen fa la tàmbalee xam nga dafa daganoon ci jamono jooju ñaar ñu bokk ndey ak bàyyi di sëy ndax ñoom rek ñoo fa nekk bu nu sëyul bu nu takkantewul kenn du ñaari jigéen ji ak góor gi ñoo fi nekk te ñii ñoo bokk ndey ak bàyyi bu nu sëyul sëyu du am yàlla daganal ko xanaa li ma xaraamaloon rek mooy ñaar ñoom ñoo seexandoo ñaar ñi seexandoo nga xam ñoo juddoon ñoo seexandoo benn biir moom ñoom ñaar xaraam na ñu sëyante ñoom ñaar moo tax dinaan def seex bu mag bu jigéen bale ak seex bu ndaw bu jigéen bu góor bale seex bu ndaw bu góor bi mooy takk seex bu mag bu jigéen bee seex bu mag bu jigéen bu góor bee mooy takk seex bu ndaw bu jigéen bii noo koy déggee dafa seex muy góor ak jigéen ñu dem ba mu yàgg mu seexaat xam nga ñaari seex yooyu ñoom ak ñaar ñii kon ku góor kee seex bii muy takk kon seex bu góor bu mag bee mooy takk seex bu jigéen bu ndaw bi ndax moo ko mag seex bu jigéen seex bu góor bu ndaw bi mooy takk seex bu jigéen bu mag bele ndax ku jigéen kee moo ko mag moo ko jëkk judd noonu la doon doxe waaw ñuy dem di dem ba yàlla dogal Haabil ak Qaabil ci boppam seex bu jigéen mu rafet lool te kooku bi ñu xoolee nit lim yëf yi ni muy doxee Haabil moo ko war a takk léegi nag Qaabil ni moom moo koy takk ñun ko lool dafa xaraam ñu wax léegi ñu ne la koy may Haabil ñu may ko Haabil léegi nag mu koy wër Haabil ab sàmm la woon mu koy wër rek ci àll bi ba fekk mu tëdd nelaw ndeysaan jël we daal di génn noo ween toj mu ñëw xool amul lum ko reye ndax boobu ngànnaay yi amul mu jël wenn doj wu mag rek dóor ko ci bopp bi fa la yam ba nopp moom it fa saasa mu tiim kay jooy xam ne def na njaaxu léegi lu waral coow la jigéen ndax loolu mu ngi am ba léegi wala amul xam ba léegi mu ngi am léegi la wulee ñaay sax léegi muy ñaar kon ñaari musiba bi gën a rëy ci àdduna mooy rey ki koy jëkk def ba mu koy def ab yonentee ngi fi te mooy baayam coowal jigéen la tàmbali woon la taxoon jëf yu am ban koy def seen baay ngi nit yonent la te teewul mu am léegi nag ñu demaat Adama dem ba jóge fi Adama ne wiis dem ba Adama demee xam nga Idrissa mi nga xam ni moom ci yonent yi mag yi la bokk ndax dund naag Adama maamam lu toll ci 300 at Adama faatu bàyyi fi Idrissa nekk fi dund naag Adama 300 at Adama door a faatu Siisa di doomi Adama di yonent waaye moom yonent yëpp moo ci ëpp ay téere te ña doon reyante ba njaaxum gi am ñooy ay magam te yonent yëpp moo ci ëpp téere ndax wàcc na ñoom juróom fukki téere teewul njaaxum ngay am de Idrissa jóge fi yonent bi ci topp yonent yàlla Noox ñu dem ba ci jamono moom ak bon tax na yàlla tukkalaat bi tukkal gu jëkk ga maanaam tukkal gu jëkk ga mooy la fa nekkoon lépp dem ba mu des ñi ko gëmoon rek diggante Furaat ak Dijj la lépp lu fa doon dund ndox ma da ko wal ñépp dee ba mu des moom ak ñi ko gëmoon kon kooku mooy wàgg wu jëkk bi wàgg wu jëkk bi bàkkaar doo nga taxoon loolu am monta ña doon def loola boobu ñu ngi dund ko yonent ndax yonent yàlla nag bokk na ci yonent yi gudd fan gën a gudd fan
jëf nit jëf ju bon yonent fi jaar yépp yonent yàlla noox nee na aw nitam niñ leen lore amul benn yonent boo xam lore nañ ko aw nitam noonu amul ndax dafay yàgg moom yonent bi saa sam nekk na ci Makka benn bis mu nekk ci Kaaba gi tëdd soonu noonu julli di ñëw di ko kalaame ci moom naa ko gars yi dañuy lor dañuy def nangam yonent bi bëri ci toog ni leen xam ngeen yonent yàlla noox ñun ko am mu ne aw nitam daanañ jël jàpp weñ teg ko ci taal ba mu xong coy ñu teg ko seen maarub jëga mu dagg ñu koy diri ñuy diri der wa ba mu daanu seen càq ma ca gannaaw te taxul ñu wetti te yéen àggoogu leen foofu loolu kenn mësa gis mel noonu kon def lu bon moom def nit lu bon boo jëmee jamono yontu yàlla noox rek doy na sëkk yontu yàlla noox ci jamonoom la ñuy tàmbali di jaamu nit ndax newoon naa ci bi may tàmbali ma ne wëllu yonent boo gis am na ay wëllu yu àndoon ak moom yooyu alxuraan di wax ay yaxoo nasrook yooyu ñooñu ay nit lañu woon dañoo ay xërëm yu ñu yett juróom lañu woon doom ay wëllu yu mag amoon daraja nekkoon ñu baax ci jamono yonent yàlla noox gëmoon ko sell gi mu selloon tax na nit ñi gëm leen ñoom gëm ba mujj gi bi nu faatoo ñu dem seen armée di ko jaam loolu jamono yonent yàlla noox a tàmbali loolu mu ngi am ba léegi kooku kenn wérantewu ko yonent yàlla noox ni wiis dem yonent ba ca toppaat yonent yàlla huut aw nitam dañ leen a alak kooku ku ne xam na ko yonent yàlla saalex ñëw ñoom weddi ndigalu yàlla ñoom ca la seen alak nekke ndax ñoom saalex dafa ñëw ñun ko yow da ngay coow rek da ngay coow rek léegi daal wan nu kéemaan ñu ne mu ni wan nu kéemaan mu ñëw ci doj wi jàkkar moom dóor doj wi xar toog moom yaa ñu seen gëléem gi génn ak doom mu génn mun leen nag gëléem gi gëléemu yàlla la léegi bis bu ngeen ko mbugalum yàlla dana tàbbi seen kaw ñoom ñoo laaj kéemaan gi ñëw ñu weddi kéemaan nga weddi kéemaan fi nii suñu gaa yu baax yi fi ne ci Sénégal te ay borom martaba ñi leen weddi ñëpp ñu ngi sukkandiku weddi leen ci kéemaan lañu jëkk a weddi ci ñoom bis bu ne nga dégg fi ñu Sëñ Tuubaa julwu ci géej gi di ko weddi kon weddi kéemaan ak weddi nitu yàlla moom naka jekk dafay am ci saalex misaal na loolu ndax gëléem gu ñu seen muy maanaam aw doj di ko jur doj muy jur gëléem ci saalex lañ ko gisee gëléem gi génn ñëpp gis ko muy gëléem ku mag mun leen nag léegi nag sart bi lañ ci tëral dafa am la waa de benn teen bi benn teen moom ci dëkk bi benn teen léegi nag su fekkente ni gëléem gi war naa naan bu naan bis bi muy naan kenn du naan ci teen bi gëléem gi rek su ko defee meew mi moom mënees na ko ñëpp mën na cee naan ndax gëléem du am soow ndax meewum gëléem ci boppam da dul woy meew rek lay am léegi nag gaa yi def loolu ñu dem ba mu yàgg ñu ne waaye ñun dafa mel ni moomatum teen gaa yi def pexe Xudaar ibn Salim mooy ki gën a texee di ci xeet yi ci àdduna ki gën a texee di mooy Xudaar ibn Salim moom moo jiiteeg délégation bi juróom-ñeenti xale lañu woon ñu ne day rey gëléem gi ñu dem rey gëléem ga def ko ay saam kër gu ne ñu dugal fa ab saam ñëw ci saal ni ko gëléem ngaangu saam baagoo boo lekkee lekk boo toggul nga jox gaa yi ñu lekk léegi nag mbugal bi lañuy xaar yàlla mbugal leen weddi nitu yàlla ba léegi mu ngi am loolu moom leer na te weddi nitu yàlla dina tax mbugal am te ba léegi mu ngi am saalix ni wii dem ku ca topp Ibrahima alayhi salaam diggante mag Namrud kooku moom daanaka koo taxaw koo toogloo fi mu toog mu wax la xisaam Ibrahima yàlla jàpp ko xaritam Ibrahima mooy ki njëkk am kawari sikkim yenn saa nga dégg naa diw amul ab sikkim danoo juum de am na sikkim de kawari sikkim kay la war a wax
waaye sikkim moom ku judd am ko waaye diw daa moom sax sikkim am na sikkim kawari sikkim xam nga yenn saa yi ñuy juum nag ci ay wax. Ibrahima moo jëkk am kawari sikkim moo jëkk bi jaaw ci àdduna. Ibrahima moo jëkk làkk mooy li ñuy xaraf nii lépp yàlla moo ko na toog wat kawari naq ak kawari poqutaan ak ay faas ak yooyu yëpp moo ko jëkk def ay sunna moo tax bari nay sunna yu bari yoo xam ni ci yonent bi Ibrahima la ko copié. waa léegi Ibrahima di xaritu bi yàlla nekk ak moom yàlla bëgg ko xoolal fa yëf ya mujj. Namrud mi nga xam ni moom moo doon buur ba bëgg àdduna Ibrahima andi ne yàlla lañuy jaamu ñu ne ay xërëm lañuy jaamu gis nga fa mujj moom moo jëkk jël Adama gi Ibrahima ni dañ ko lakk Ibrahima ñu sànn ko ci sawara wa yàlla musal ko. léegi ci lan lañ ko doon lakke nekk ci dëgg nekk ci lu baax ñu nekk ci lu bon ni du fi amee ndax loolu mu ngi am ba léegi wala amul nan ma ko wax dama ne ndax loolu ba léegi mu ngi am wala amul maanaam nekk ci lu baax ay nit taxaw fee nit du fi amee loolu ba léegi mu ngi am bala ngay sonn sax dëgg nga fekk ay nit bëgg def lu baax seen kanam te ñoom nekkuñu ci yow léegi yaay noonu bi yow wala nga nekk ci barab jub ay nit ñu dëng nekk fa lekk alal yow nga ñëw jub yaay seenam noonu yow moom bu yow nga wàcc kii dañuy yàqal la ñuy wax kii dañuy yàqal xoolal dana war a kii dana war a dañuy defaral waaye dañ ne kii dañuy yàqal yow léegi yaa ngi ñëw lekk alal nit ñi ci loolu yoon waa ji ñëw jub xoj ni dafa amee nga war a wax ni kii dañuy defaral nga ne dañuy yàqal ba léegi mu ngi am lu baax laa bëgg naa ko fi def ñun ko du fi amee xam nga loolu moo taxoon bi mu jógee Irak la juddoo mu yuqi fa ànd ak soxnaam Saarata war a jéggi Égypte dugg Xutsu jamono yooyu Firawna ba fa nekkoon Égypte maanaa képp ku mos a am soxna mu xool ko mu rafet day jël soxna si nekk ak moom ba saa su ko neexee mu delloo la ko. Ibrahima war a jógee Irak war a jaar Égypte jàll léegi nag te xam na ni Firawna bi moom loolu lay def tam moom mu nga ànd ak soxnaam Saarata mooy jigéen ji dàq ci àdduna ginnaaw Hawa mu ñëw ba jub Égypte gis gaa yi monté garde yi mu daal di jël kees gu mag gi mu yoroon mu yilli yére yi daal ñuy soxna si dugal ci biir kees gi waaye da nga xam nag ni ñoom duñu ñun de ñoom ay ponkal lañ woon de soxna dugg ci biir kees gi mu jël yére yi teg kanoonu ub kees gi yanu ko bi mu ñëwee ba ci garde yi ñu téye ko ni ko yow loo foo jëm mun leen man damay dugg Égypte lay jëm ñu ni ko waa loo yor li nga yen lan na ñu ni ko mun leen gaal la ñun gaal lu ci ne ñu ne sama yére ay yére sama yére ci nekk ñun ko yenn ko ñu xëcc yére yi génn seen ndaw si toog ñun ko lii mooy yére yi kun na libaasun lakum bi yàlla ñëwee da koo dëggal ci yonent bi da koo dëggal ni seeni soxna mooy seeni yére seen col gis nga ni ko yàlla dëggalee léegi ñu jàpp ndax soxna si ni ko yow koy jigéen ju rafet ji yow koy lii tax nga def ko daal di jël soxna si yóbbu ko ci Firawna bi maanaam moom génnul dëkk bi mu ngi ci biir Égypte mu Ibrahima mais moom jàpp nu ko dañ koo bàyyi soxna si rek lañu yóbbu bi ñu yóbboo soxna si léegi nag Firawna bi gis koo xam ni kii ku rafet la mu ni kon kii moom damay nekk ak moom téye ko waaye saa yu bëggee séy ak moom dafay am genn gërëmu tukkal bu koy feeñu ngaa wuti ko bu ko defee mu du mën a yegg ci ndaw si daal dellu ginnaaw noonu la ko topp am ay fan mun ko yow dafa mel ni da nga am jinne ju la topp mun ko ci lan mun ko dax yow diir bu ma nekkee yow saa yu ma bëggee jote ci yow dafay mel ni dama gis gën a tukkal gu ngaa wut si ma te wóor na ma ne su ma ñaaje wuti la dina dal sama kaw mun ko man dara ànd la man ab yonant mooy sama borom kër ab yonant mun ko waaw mun ko kan la mun ko Ibrahima mun ko anamo mun ko mu ngi ci dëkk bi ñun ñaar ñoo àndoon bi ñëwee ba ca frontière ba ca lan ma jàpp
moom mu ngi ci biir dëkk bi ci lay buur bi yónnee ñuy wër ba gis Ibrahima biñ ñëwee mu daal di tuub ci Ibrahima daal di jël benn jaam bu jigéen bu ne Haajara jox ko Saarata daal di leen yiwee léegi Ibrahima dugg xut si dem waaw léegi Ibrahima dem léegi nag ñu ñëw ci maanaa foofu nag dañ fi taxaw ndax fi ma jot a jaar yépp erreur ba day kon nay dem rek waaye fii nag ndekete naka jekk ku baax yàgg naa fekk ku bon fexe ba génn ko ci lu bon la mu nekkoon ndax Ibrahima buur bii ni mu naan def bu ci faatoon ku ne xam ne sa war a jëm waaye fi mu jaar ak Ibrahima dem na ba yàlla def kam nag ca noona mooy ñu ko tuub nekk ab jullit gëm yàlla ba ni mu faatoo waa léegi bu fekkente nag ki war a jubbanti mooy seetaan kon mbon gi kenn du xamante fi muy yàpp dama ni ki war a jubbanti laa wax bu fekkee ne mooy seetaan wala maanaam mu gën a dëng ñépp kon fu ñu jëm loolu dafa am boo gisee jamono bii bon gi gën a doy waar mooy daa waram ko war a jubbanti bon wala mu war a jubbanti ba noppi defam seetaan ni sama yoon nekku ci bis bu ne ma wax ko samay conférence da ngay ne ci biir kër gi lal fab der julli gee def say naafila def sa waawitar yor sa kurus di tudd yàlla fi nga toog benn jigéen sol lu gàtt xale bu ndaw dugg ci kër gi nuyoo nga fay ko mun la ana diw sa doom lay laaj sa doom jugóor lay laaj de ngan nga mu ngi ci biir xale ba dugg ci biir ñoom ñaar ñun fa nem nga toog ba tëri nga lem sa dërëm tëri loolu wóor na soo nee maa ngi jóg dem ñun la foo jëm bu fa yàgg de suñ la gis lu njël la ñëw ñëpp ñu nekkandoo suuf rek moo tax day ni ni mel xam nga ban façon la mel ni ma la koy misaale di la ko wax ci waxin wolof noonu la Sénégal lu ëpp ci ñoom noonu la mel ñun ñëpp dañuy toogandoo suuf kenn ku ne mën naa jël aw donk may la waaye da ngay toog de saa yoo naawee rek kenn ku ne nangoo donk xam léegi daal moom donk yi moom mu ngi nii waaye kenn ku ne am may na ay donk nga toog waaye da ngay toog ñun ñëpp rek saa yoo naawee kenn ku ne jox ma sama donk léegi ñu nangu sama donk nga daal toogaat ñoom rek Sénégal foofu la mel da ngay ne man loolu damaa yéem daal maanaam moo tax man la saa yooyu day jekk ba yow nga waaj su la yàlla di suturaal nga tàmbalee jekkoo àdduna waajal léegi nga tàmbalee gis say noonu bala ngay xam say noonu dëgg nga tàmbalee jekkoo mais fekk yàgg gaa yi yeneen ci suuf doo amam noonu saa yoo ne bëri gaa yi fàq nañu yet di xaar kenn ko ne mu ngi xool fu muy dóor ñun ñëpp ñu nekk doy suuf rek ba kañ loolu mënut a nekk kooku kon baat boobu ma wax loolu li ma wax da ngay indi soxor teg bokk na ci li yàq àdduna soxor bokk na ci li yàq àdduna parce que nit ñi ñoom kenn xamul lu ñu bëgg ba ñu wax ne yàlla moo neex a jubóol mais nit neexut a jubóol man wax bis bu ne ma wax ko da ngay day ñëw tey ngeen ko ganaar a togg mu ne ak saar ca lëg sa mu ñëwaat ngeen ko laax soow laa togg ngeen ko ak saar dama ko namoon ñu dem ñaari fan mu ñëwaat ngeen ko laax laa togg mu ne waaye laax bi nag doyal nañ ci loolu yàlla moom li mu bëgg na ko du ko bañ lim bañ na ko doog a bëgg nit nag mooy bëgg li tey bu lëgee bañ ka moo bëgg li bañ li ba lëgee mu bëgg ko kenn mën leen dàkk jikko yooyu nag moo tax moo yàq àdduna kenn xamul fu leen dàkk te loolu kenn mënu koo dindi dama ne ab yonant conférence ba doon def fan yee ci ginnaaw nee naa leen bu beneen yonant waroon lu ñëwaat su yàlla wàccoon beneen yonant mu ni cëpp lii fi nekk mënu ci dara la ci mënul moom ñëpp ciy bokk yam te li gën a yéeme nit ñi jël nag lii def ko seen xol muy xaalis fii ne dama leen bu wane yonent waroon a wàccaat ñu ne yonent bi nag kenn du ko jur day jóge ci asamaan rek te bala muy ñëw dañ koy annoncé yàlla na def loo xam ñëppay xam yonent baa ngi ñëw te bu ñëw ñëpp nga gis nga yonent ba bu doon ñëw ñëpp di ko xool bu ne cëpp gars yi danaan laam leen poos yi suñu fekkee ay millions danaa waaye kii du wax dëgg la buñ ci fekk danaa moo ñu du dara day coow rek xaalis la ñuy jaamu lii la ñuy jaamu xaalis la ñuy jaamu ci xaalis jaamu yàlla de xaalis la ñuy jaamu de yàlla moom jaamuwuñ ko xaalis ci boppam la ñuy jaamu noo ko mën a amee def ko
boo doon rey di ko def sax baax na. léegi nag bis bu ne nga dégg fii ñun ñëpp ñu Sénégal la nekk bis bu ne nga dégg fii koo xam ni la muy nekk dara baaxu ci ñëppay xam ne lii baaxul yàlla defal ko teraangay àdduna zahir da ngay dégg ñu naa moom day lu mën a xew day teral mooy ku teral ay waajuram la teral waajur daa am lu ko jur sagal waajur moo gën teral waajur bala ngay teral waajur da nga koy sagal ba noppi xam nga sagal waajur mooy lan nekk ca la nga war a nekk ba ku la gis kenn du xeeba sa waajur loola waaye boo nekkee ca la nga war a nekk ñuy xeeb sa waajur di la xas ci jëf ci bon loo mën a defar sa waajur teral nga ko waaye sagaloo ko sagal waajur ngay jëkk a def doo teral waajur léegi nag kay def njaaxum moom na am alal rek alal ji fu mu mën a jóge baax na da ngay moom taa wii ko amul morom ku baax a ngoog saako ceeb bi mu la jënd doo nga tax di ngay wax lool bitéelu diw bi mu la jënd tax nga wax lool yenn saa yi sax moo yóbbu la Màkka nga ne ko baax la te wóor na alal ji fa mu dara baaxu ci waa léegi suñu demee nag ba léegi alal ñu jël ko def ko suñu xol ba tax na ku ko am loo def baax na yow doo def erreur kii def erreur kii mooy kii mu la dépasse kooku moom lu mu def njaaxum la lu mu def erreur la moom boo mu la dépasse loo def du yoon mënoo def yoon yow ka nga xam day tibb nde yor ak càmmoñ lu mu def baax na mu kooku moo tegu ci yoon waaye yow moom teguwoo ci yoon su ngeen soo doon wax ak moom dana sa waay te ngaa noppi kii du sa morom de loolu fi leen ko fekk bis bi ni ñu koy gis bis na ñu tagg nit ci loolu dëkk te nit ñi man li ma jaaxal ñoom kenn man dañuy yenn saa nga gis leen ci loo xam ni ñu koy nangu seen xol di ka nangu seen xol laa wax de bu jëmee ci ñoom te bu jëmee ci keneen duñ ko nangu yenn saa yi am ñoom du ko nangu ci yàlla te bu jëmee ci ñoom ñu nangu xam nga yenn saa yi nee naa leen buur bu leen yàlla comme nangoo moom war ngaa nangu moom la buur bu leen yàlla laa wax ak ni mel ku mu nangu ne maa la moom war ngaa nangu moom la am ci ñoo xam ni bu ndemee ba bu wër amul fun la mën a layele dañ naan nattu yàlla xam nga yàlla mooy nattu nit nu ko neex kon léegi da ngaa bëgg wax lu am yàlla loolu nga bëgg a wax léegi bu dee lu am yàlla toogal sa kër benn sàcc ñëw yaa ngi denc ay junni sa néeg mu romb la mu wër nga koy sàcc toogal rek nii lu am yàlla bu dee lu am yàlla toogal xaar moom mu dem sàcc la dem yoonam doo yuuxu doo wax nag bàyyi noonu yàlla la neex jeex na kuñ ci doon sàcc léegi nga yuuxu doon lu am yàlla de da nga naan lii waa ji moo nar a sàcc bii laay wax léegi fàtte nga yàlla moom leneen ngay wax yuuxu gaa yi ñëw jàpp sàcc wala nga jàpp sàcc bi dóor wala nangu alal ja waaye lu am yàlla toogal rek loolu laa lay wax su ko defee nag bon yooyu nag andiloon naa leen Iblis mer ma merewoon suñu baay ba moom lay wéy moo tax mu ni xaala fa bi ma aghwaytanii la aqudanna lahum siratakal mustaqim day giñ de Iblis moom xam naa ku dëgëru fit la dañu yow yàlla sabab bii nga ma dëngale ba ma bew génn ci li ma nekkoon dana ànd ak malaaka ngi génn ma ci danaa ferankulaay sa digg yoon wi ku ñëw ma fer sa yoon wu jub ci digg yoon wi laay ferankulaayu ku ñëw ma fer suñu borom ni ko noo koy defee mu ni ma la koy defee dama naa la ko wax summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim danaa leen dikke kanam mooy daa leen yàqal ci daraja dinaa leen dikke ndajoor dinaa leen yàqal ci alal dinaa leen dikke gannaaw dinaa leen yàqal ci rëy dinaa leen dikke càmmañ dinaa leen yàqal ci bëgg àdduna yépp moo tax wala tajidu aksaruhum shakirin ñëpp ci nit ñi dañuy jàmbat rek